wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji, mbokki sëriñ daara yi, mbokki dongo daara yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di tàmbalee suñuy kàddu ci waxi suñu boroom subhaanahu wa taala nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. loolu nag buñ ko déggee li muy wundu dafa mel ni ñun waa daara ji rawatina ñun ñu dëkk fii ci Louga ak li ko wër yaakaar naa miin nañu DBT nag buñ ko waxee mooy suñu mbokkum daara moomu di Serigne Abdou Khadir Lo ku nekk si ñun miin na bu ñu amee xew-xew boo xamante ni xew-xew bu mag la te yaakaar ci sonorisation boo xamante ni bu mucc ayib la suñu xel ñun ñëpp dem ci moom ngir ay mbir. ba ca njëkk dana la indil matériel boo xamante ni matériel bu wér lay doon. ba ca tege moom ci boppam suñu borom dogal muy nit ku wér ku dëggute am fulla ci li nga xamante ni jox fulla ak fayda li nga xamante ni moom lay liggéey ba waxtu wa nga ko soxlaa ba waxtu way jeex yaa moom yéenay ànd liggéey ba boole ci ak matériel boo xamante ni bu jaar yoon lay doon. suñu borom dogal nag liggéey boobee ñu am ay jéego yu ci yokk nag mooy wàllu télévision maanaam DBT TV nga xamante ni dafa am yéene fas yéene ànd ak sëriñ daara yi seenub liggéey. bépp daara joo xamante ni bëgg nga mu ñëw ca daara ja ñu jàngat daara ja na mu sosoo ak liggéey bañ fa jot a def ak fa liggéey ba toll ak la nga bëgg nit ñi xam ko ci sab liggéey maanaam mu yaatal ko ba waa dëkk bi xam ko waaye waa réew mi xam ko waaye tamit bitim réew xam ko. loolu mooy yéene ji nga xamante ni yokk na ko ci liggéey bi nga xamante ni daanoon ko ànd ak moom saa yi ñu ko soxlaa. loolee nag moo waraloon tey mu ñëw fi ñuy jàllale kàddu yi ci kilifa ci turu kilifa yi rawatina sëñ Njaga Mbay mi nga xamante ni moo jiite sëñ daara yëpp ci région bi di yëgal bépp sëñ daara boo xamante ni daal bëgg na loolee ci daaraam am na koo xamante ni ci ñun la bokk tey tamit maanaam liggéeyam boobu yéene na ko sëriñ daara yi moo xam bis la boo xamante ni daara ji da koy taxawal moo xam bis la boo xamante ni daara ji da koo bëgg a feeñal loolu lépp nga bëgg koo def direct wala nga bëgg bis boobee la ca nit ñi war a xam ci daara ji ñu xam ko loolu lépp DBT TV maanaam taxaw na temm maanaam ngir ànd ak ñun ci liggéey boobee. kon képp koo xamante ni yitte woon na ko su jokkoo ñun ci sunu numéro téléphone 77 647 11 83 incha allahu dana am ay xibaar yu ko leer ci mbir mi wala sax mu woote directement ci maanaam sëñ Abdou Khadir Lo DBT 77 956 60 89 77 956 60 89. waaye tamit keneen koo mën a jokkool si jëwriñ yi nga xamante ni ñoo seq liggéey bi moo xam sëriñ Abou Sow la moo xam sëriñ Aliou Ngom la moo xam sëriñ Aliou Diop la ku yow su mën a jokkool rek incha allah da nga am lu leer ci liggéey bi nga xamante ni DBT TV fas yéene ko ànd ak ñun. bu ko defee nag mu am émission boo xamante ni maanaam loolu mu tuddee ko keppaaru daara yi
nga xamante ni maanaam képp koo xamante ni bëgg nga mu ñëw gane si la sa daara rek incha allah na nga ko bëggee ak foo ko bëggee dina fa mën a ñëw ci daara yi nekk ci Louga ak li ko wër. ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp tey sàkku si ñaan ñëpp ñaanal ko suñu borom def ci barke te def ci xéewal te yaatal ko ba mu doon njëriñal lislaam doon njëriñal jullit ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw jërëjëfati borom Touba jërëjëfati Serigne Touba jërëjëfati maam